bu fekkee ni yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot. a'uuzu billaahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax di leen ndokkeelaat bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. xanaa ñu ñëw nag ci waxtaan boo xam ni dañ koy waajale rek bésu màgg bi nga xam ci lañ jëm muy bésu màggal soxna Faty Dia Mbacké ñu am ab tënk boo xam ne dañ ko def ci bindu soxna su tedd soosu ndax xam nga alxuraan day wax ni waskur fil kitaabi Ismaïl innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya maanaam na ngay fàttaliku yonent yi fi jiitu woon ndax dañoo nekkoon ñoo xam ni ñu dëgg nañ waaye yàlla suñu borom moon yebaloon kon tamit mag ñi nga xam ne dañ leen di fàttaliku li tax ñu leen fàttaliku mooy ngir roy ci seen i jikko waaye itam ngir fexe ba càmbaraat seen dund ngir mën cee jariñu ku mel ni soxna Faty Dia Mbacké nag dafa doonoon jëmm ju tedd xëy na nag liñ ci waxtaane yëpp mën nañu wax ni day doon lu tuuti rek maanaam ci ab dundam ndax dund la goo xam ne ñu ko fees dell la te liñ ci maanaam jëlee lépp ci source ñu ngi koy bàyyi ko ci suñu sëriñ sëñ Moustapha Mbacké Pakala nga xam ne mooy doomu sëñ Mamour Pakala doonoon xalifa soxna Faty Dia Mbacké kon lépp lu ñuy wax rek ci bari ci moom lañ koy jëlee kon nag soxna Faty Dia comme ni ko waxee doonoon doomu Serigne Touba waaye itam doon taawam nga xam ne mooy ki njëkk a gis ci doom mi ngi judd ci atum 1878 ca Mbacké Kajoor loolu nag am na tuuti wute ci wàllu histoire waaye ñu ëpp ci li nettali wax nañ ni Mbacké Kajoor la gane jamono kon waajuram bu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Dia Touré moo taxoon ñu koy woowee soxna Faty Dia Mbacké kon soxna Faty Dia ci njabootuk sëriñ bi ci góor ñi ak jigéen ñi moom moo ci mag waaye moom la Sëriñ Tuubaa njëkk gis ci doom waaye bu doon ko xam tamit Sëriñ Tuubaa ko jàngal Sëriñ Tuubaa ko tarbiya ndax jamono ji nga xam ni ci lay feeñ boo fekkoon na jiitu na lu jiitu maanaam sosul yoonu murit nga xam ne Sëriñ Tuubaa mës am jot waaye mën nañu wax ne ci jamono jooju maanaam ci la ëppoon ak jot ki ci wàllu jàngale ak ci wàllu tarbiya kon soxna Faty Dia am na tawfeexu maanaam Sëriñ Tuubaa jàngal ko alxuraan jàngal ko xam-xam wax nañ tamit ci wàllu njàng ba tey mottali na am njàngam ci ki ñuy wax sëñ Modou Dem nga xam ne borom xam-xam la bu mag boo xam ci njaareem ñu bari xam nañ ko mu doon nag borom xam-xam ndax yaakaar naa ne sëñ Tuubaa ku ñu jàngal loolu doy na ci firnde ci tolluwaay ci wàllu xam-xam ndax kenn ku ne xam ne ne sëriñ bi suñ borom defal na ko loo xam ni maanaam du xam-xamam weesu na sax lu ne ci ay téere kon soxna Faty Dia doonoon na kàngam bu mag a mag ndax wax nañ ni bari na ay bataaxal yoo xam daan ko bind ci làkku arab te yaakaar naa bu ñu natt nit ci wàllu xam-xam lu ci bari dinañ ko xool ci wàllu làkku arab ñu ci bari ku ko mën rek jàpp na ni njàng mu sori ndax njàng mu sori moo tax nga mën ko kon am njàngam noonu la tëddee moom nag fu Sëriñ Tuubaa am sa nekk moom soxna si nekk na fa ak moom nga xam ni kon ak tarbiyam tamit lépp Sëriñ Tuubaa la nga xam ne Sëriñ Tuubaa ni nga xam ne noonu la sose yoon yi mag ñi nga xam ñoo jiitu woon ci yoonu murit ñooñu ñëpp nga xam ne dañuy wax ni kon mooy murit gu njëkk ga nga xam ni Sëriñ Tuubaa bu sosee yoon bi ñooñu tarbiya bu méttee métti ba ci sosu dëkk bi nga xam ne mooy Touba te loolu lépp ñu ngi ko ànd ak soxna Faty Dia nga xam dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa moom wàllu yar xàmmewu ci góor ak jigéen ndax dafa jàpp ni lu baax moom amul góor ak jigéen nga xam ni kon tarbiya bi ñoom tarbiya góor yàlla yi noonu la tarbiya soxna Faty Dia Mbacké kon mel nañ kon ak njàngam ak tarbiyaam lépp rek mi ngi ko jëlee ci ki nga xam ne mooy ko tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne loolu kon rek maanaam delluwaay bu am solo la ndax koo xam ni am nga tawfeexu Sëriñ Tuubaa yar la ci loxoom waaye tam jàngal la mboolem xeeti xam-xam yi yaakaar naa kon loolu lu am solo la kon njabootu soxna Faty Dia nag muy ñan soxna Faty Dia yàlla suñu borom dafa dogal amul takkandeer ndax wax nañ ni bi nga xam ne ni nekk na ak sëriñ bi am na ay jamono maanaam mu mel ni mbirum takkandeer lu ko ñor la ba mu laaj ko Sëriñ Tuubaa nee na bi mu demee ba mu yàgg ba nga xam ne bu doon kuy fàtte ni jàpp ne sax war na koo fàtte nee na sëriñ bi da koo woolu ni ko lañ ma doon laaj de suñu borom sa borom nee na soxna Bousso mooy sa njaboot soxna Bousso moomu rakkam la ñoo xam ne ñoo bokk jenn ndey kon loolu di kéemaan boo xam ni ak moom gëm Sëriñ Tuubaa mu daal di doole loolu ko Sëriñ Tuubaa wax moo tax kon njabootu soxna Bousso googu ñooy ak njabootam te bi mu fi jógee tamit ñooñu ñoo ko wutu mooy tàmbali ci sëriñ Bassirou Mor sëriñ Mamour Pakala mi nga xam ne mooy waajur sëriñ Bousso mi sama sëriñ ak sëñ Baara Mbacké ak sëñ Modou Mbacké
kon ñun ñooy njabootu soxna Bousso nga xam ni kon moom soxna Faty Dia doole gi mu doole sëñ Tuubaa tax na ba bi ko sëñ Tuubaa waxee loolu dafa daal di fexe ba loolu mu daal koy màndargaal wax nañ ni sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Bassirou Mbàkke yëpp yebloon na fa ay ndaw ngir ñu bindal ko ni bis bu fi bàyyi ko na ko soxna Bousso wóotu waaye yàlla suñu borom mi nga xam ne moo dogal soxna Bousso njëkk ko fi bàyyi ko ci loolu nag ci la wéyalee yéene jooju daal koy wéyal ci njabootu soxna Bousso mooy comme ni ma ko waxee léegi nga xam ne ñoo ko wóotu kon soxna Faty Dia bu ñu bëggee wax nag ci ay jikkoom ndax day mel ni nit ñu baax ñi li ëpp solo ci li nga xam ne ñun lañ mën a jëlee ci seen dund mooy seen jikko yu rafet ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innamaa bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq ni yàlla suñu borom daf koo yebal ngir mu mottali jikko yu rafet yi mu wax ni tamit jikko yu rafet mooy li nga xam ne moo gën ci nit ki mën a am te jikko yu rafet yooyu ni ñu ko xamee ci Serigne Touba noonu la nekkoon ci soxna Faty Dia ndax moom moo ko yar soxna Faty Dia ku bari woon Pastef la nangoo jaamu yàlla lool waaye tam nangoo joxe ay ñam ñi ko xam ñëpp wax nañ ni soxna Faty Dia daawul toog loxoy neen moo xam ci guddi yi la moo xam ci bëccëg yi la foo ko fekk rek mi ngi nekk ci jaamu yàlla suñu borom mu ngay julli wala mu ngay jàng alxuraan wala mu ngay zikkar waaye maanaam daawoo ko fekk muy toog loxoy neen wax nañu tamit moom soxna Faty Dia sëriñ bi seedal na ko ak murid sadiq te loolu nekk yaakaar naa ne murid bu nekk loolu ngay wut ndax wax nañ ne am na benn naar boo xam ne dafa mos a jógee Touba jaar Touba jëm si Njaaréem bi mu agsee ci Serigne Touba mu xamal ko ne man bi ma jaaree Touba fekk naa fa sa doom ji ñuy wax soxna Fatima nee na Serigne Touba daal ni ko waa kooku de moom murid sadiq la kon loolu yaakaar naa ak tegtal la boo xam ni kon war na kon taxawaayu soxna Faty Dia xam ni kon ca mag ña la bokkoon mu doon koo xam ne tamit maanaam ba tey ci ay jikkoom moom soxna Faty Dia ku bari woon Pastef la ci liggéey Serigne Touba loolu nag mënees na ko mandargal ci liggéey yi nga xam ni Serigne Touba moom la fi bàyyi woon muy liggéey jumaa ji loolu xam naa dinañ ci ñëw waaye am na ci taxawaay bu am solo ci jamonoy sëñ Mame Moustapha ba ci jamonoy sëñ Fallou ba ci jamonoy sëñ Abdou Lahad kon mu doon koo xam kon Serigne Touba seedal na ko ak murid sadiq xam loolu nekk lu am solo waaye tamit ba tey ci ay jikkoom moom soxna Faty Dia mu doon koo xam ni maanaam ku mën a joxe aw ñam la te kenn ku ne xam na li nga xam ni moo nekk ci tiyaaba ci joxe ñam li maam Cheikh Fall lañ wax ni dabe ndab wax nañ ni soxna Faty Dia ku musaana ñëw këram maanaam lu mu gàtt dana la jox loo xewloo wala boog mu jox la loo xam ne booy dem da nga koy yóbbaale ñu ko xam ñëpp dégg naa sëñ Moussa mu nettali wax ni maanaam ba musaana ñëw maanaam faaw mu jox la ñam yi sax yenn saa yi doon ay ñam yoo xam ne yàgg lay doon waaye moom ci tarbiya gi mu ko tarbiya nga xam ne ñoom maanaam sëñ Tuubaa ci tarbiya gi leen tarbiya ci wàllu muñ ak ci wàllu xiif ak ci wàllu not sa bakkan maanaam moom xeeti ñam bu nekk boo ñëwee mën na la koo jox kon loolu bokkoon na ci ay jikkoom waaye tam bokkoon na ci ay jikkoom soxna Faty Dia ko woyof la woon wax nañ ni daawu toog ci kaw foo ko mosaan fekk day toog ci suuf ndax loolu kenn ku ne xam na ci nitu yàlla yi ngir ak oyofal seen bopp daana tax daaw ñu bëgg a toog ci kaw soxna Faty Dia noonu la meloon waaye tam ku bari woon yërmande la te mën a jéggale bari na yërmande boo xam ni ak yërmandeem dafa romb sax yërëm jaar ñi maanaam yërëm nit ñi ndax wax nañ ni am na ci ay xissa yu bari yoo xam ni am na mag ñu ko nettali wax ci ni dem na ba yërëm ñi nga xam ni maanaam duñu ay doomu aadama ci ay ndegment lañ bokk ak yu mel noonu nga xam ni yërmandeem àgg na ci daan leen fàggul sax loo xam ne ñoom da leen di berleel nga xam ne yemul sax ci benn doomu aadama waaye lu dul doomu aadama sax nga xam ni dafa jëm ci rabu àll yi wala yu mel noonu daraan yittewoo di leen benn loolu bari na ay xissa yoo xam ni ñi nga xam ñooy dund ak moom maanaam nettal nañ ko ci dund ak soxna Faty Dia léegi nag ñu wax ci digganteem ak ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Touba gi njabootu Serigne Touba gi soxna Faty Dia comme ni nga xamee li tàmbali ci sëñ Mourou Moustapha ba ci sëñ Abdou Lahad ñun ñëpp ba ci sëñ Baara Mbacke ñoom ñëpp da leen defoon ay sang donte ñu waroon na ko ndax wax nañ ni soxna Faty Dia magee na sëñ Mourou Moustapha di tolloog fukki at ndax maa ngi dégg sëñ Moustapha mu wax ci nettali ni suñ Cheikh Gane Fatma mos naa wax sëñ Mamour Pakala woo juróom di ko ne ko laajee soxna si ndax ñaata at la magee woon sëñ Mourou Moustapha mu wax ko ni ko sëñ Mourou Moustapha bi muy gane jamono mi ngi toll ci amayat kon loolu day wane ni kon magee woon na koy at yu xaw a bari waaye teewul noonu la leen defoon ay sang ndax danañ wax ni ñoom kat ay doomi sëriñam lañ kon soxna Faty Dia ni nga xam ne noonu la njabootu Serigne Touba gi ñoom ñëpp ñu jébbalee seen bopp Serigne Touba nga xam ne jàppewuñ ay doom jàppuñ seen bopp ay doomu Serigne Touba waaye dañu jàpp seen bopp ay taalibe Serigne Touba moom dafa jaayal ak njuréelam jëndee ko ak taalibe te loolu mën nañ ko misaal ci lu bëree bëri nga xam ni ci digganteem ak njabootu Serigne Touba gi
da ciy feeñ. wax nañu sëñ Modou Moustapha mos am na bis am na ñu koy nettali wax ni sëñ Modou Moustapha dañuy wax ni sëñ Bassirou la waaye am na bis mu ñëw fa di ko siyaare si ba mu demee moom soxna si mu toppaat ci yoon bi am fa la pëne yi jaar di tibb suuf si di ci barkeelu di wax ni kat day barkeelu ndax kii kat doomu sëriñam la kon xam ne loolu ci Pastef lu rëy la te sëñ Modou Moustapha mi nga xam ni moom la koy defal donc di doomu Sëñ Tuubaa moom muy doomu Sëñ Tuubaa kon loolu lépp di wane ni maanaam Pastefam ak fonkoon doomu Sëñ Tuubaa yi ba ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey jumaa ji wax nañ ni boo ko àndoon ak sëñ Modou Moustapha ànd ko ak sëñ Fallou mu doon ko xam nag maanaam ku ci sonn la ndax wax nañ ni soxna Fatou Dia jaay na ay takkaayam sax def ko ci liggéeyu jumaa ji te loolu wax nañ ni ba mu ko jaayee nekk na valeur bu am solo ci jamono jooju kon loolu maanaam firnde la ci Pastefam nga xam ne jàppul boppam doomu Sëñ Tuubaa waaye daal jàppee boppam taalibi Sëñ Tuubaa bu sàkku ngërëm nga xam ni kon bu doon kuy wàcc mën nañ ni ku fekkee maanaam jamono Mbàkke Kajoor fekkee Daaru Salaam fekkee Sancu Tuubaa fekkee tarbiya googu yëpp maanaam ba sëñ bi tukki ba dem gànnaar ba dem Ceen Jolof ba ñëwaat ku fekkee loolu lépp mën ngaa jàpp ni kooku moom wàcc na waaye teewul njabootu Sëñ Tuubaa gi bi ñu fi nekkee maanaam muy Sëriñ Fallu dafa àndoon ak moom liggéeyu jumaa ji daan togg ay bernde daan ko yóbbu ci jumaa ji wax nañ ni kër gi mu am Daaru Salaam di ko waraloon mooy daa bëggoon def fa waañ woo xam ni dafay waajale ay xéwal ci moo xam ci wàllu ndékki la moo xam ci wàllu añ la daana ko jaral mu jël alalam di ko ci def di wut ay nag ay gëlëm da ko togg daan ko yóbbu ñi nga xam ñooy liggéey ci jumaa ji kon loolu lépp di wane pas-pasam ci Serigne Touba waaye itam pas-pasam ci ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Touba bi kon moom da leen jàppoon ay sang ngir Serigne Touba man ndax magewoon na leen lu bari waaye daa taxuloon mu gis loolu wax nañ sëñ Baara Mbàkke tamit ci diggante ma doomu Serigne Touba ba tey ku ko fonkoon la wax nañ ni bari nañ ay turandoo yoo xam ni maanaam tudd na ko moom sëñ Baara lu mat juróomi ci ay doomam lu ko ëpp ñoo xam ne ay turandoom lañu ngir maanaam fonkum soxna Fatou Dia wax na ko ni foo fekk sama njaboot rek xamal ni maanaam jébbal naa la ko loolu la ko waxoon digganteem ak ku ñuy Serigne Saliou Mbacke tamit wax nañ ni sëñ Mamoor ci nettali sëñ Moustapha wax nañ ni soxna Fatou Dia mos na ko sant mu maanaam defaral ko ab néeg wax nañ ni bi ko ndaw li waxee loolu sëñ Saliou daa fekk mu am néeg boo xam ni da ko defaroon ba mucc ayib waaye nag ci saas dafa yëkkati néeg bi dem yóbbu ko soxna Fatou Dia ngir fonk boo xam ne fonkoon na kon maanaam relation yu amoon ak waa kër Sëñ Tuubaa yi maanaam ay relation yu am solo la ci wàllu cofeel waaye tamit li ko lal lépp mooy bëgg Sëñ Tuubaa ak di xool ci ñoom Sëñ Tuubaa kon soxna Fatou Dia ci ay liggéeyal nag mooy lan mooy bokk na ci taxawu comme ni ko waxee taxawu jumaa ji ndax liggéey jumaa ji xam nañ ndigal Sëñ Tuubaa la mu ànd ko ak njabootu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne rawatina Sëñ Fallu Mbàkke nga xam ne kenn ko ne xam na ni moo nekkoon ci liggéey jumaa ji ba mu sotti waaye tamit comme ni ko waxee mu jël alalam jëpp def ko ci waaye naka noonu tamit ba ci jamono si am laat nettal nañ ni maanaam clôture bi nga xam ne moo wër jumaa ji bi ñu koy liggéey nga xam ne jamono jooju ci at yi mu jëm la wax nañ ni soxna Fatou Dia mën nañ wax ni li mu dese woon ci alal lépp da ko def ci liggéey boobu nga xam ne kon wax nañ si am laat Mbàkke daa na say la ci moom wax ne soxna Fatou Dia de daa bokk ci murit yu njëkk yëpp bokk ci murit yu mujj yi ndax ku fekkee jamono Sëñ Tuubaa fekke sosu Tuubaa ba jamono si am laat kon kooku suñu borom defal na ko tawfeex mu doon koo xam tamit seede bi njëkk bi nga xam ne mën nañ ko indi ci moom mooy seede bi ko Sëriñ Tuubaa seedal waaw seede wax ni moom kat murit saadix la te yaakaar naa ni ab murit maanaam doon ab murit sax yombut ndax yaakaar naa sëñ bi Jaxate moo koy wax ne doon ab murit yombut mën ngaa nekk ci yoon ba am murit te doo doon murit waaye moom Sëriñ Tuubaa da ko seedal maanaam ak murit saadix ndax dafa wax ne innaha muridatun saadiqa di ko naar bi waxee loolu amaan na ci yeneen seede yoo xam ne waxaat nañ ko ci moom am na geneen góor boo xam tamit dégg naa mu am nettali bu am solo bu mu def ci seedeel ci soxna Fatou Dia ci fonk jaamu yàlla ak maanaam fonk waxtu juróom ndax nee na moom am na bis muy gor maanaam mat ba fajar jot nee na ñuy noddu mu wéy ci góor gi waaye nee na bi ñu noppee soxna Fatou Dia dafa laajte koo kan la nee na mu ñëw ci soxna si ni ko mën la mu ne ko bu ñuy noddati lépp looy def na nga ko bàyyi te matt moom nga doon gor nga génn ko génn kër gi ndax fonk julli loolu maa ngi ko déggee ci nettali góor gi nga xam ne moo ko def moom moo ko nettali ci moom kon loolu rek li mu wane mooy yaakaar naa méngoo na lool ak nettali bi ñu nettali ci Serigne Touba ñooñu mu romboon ci waxtu julli romb leen dem julli ji ñëwaat fekkaat leen ca lañ nekkoon ba mu ñëwee la mu leen waxoon dañ leen li ngeen doon def ci waxtu yi nga xam ne ci lañ doon julli yëpp na ngeen ko dindi te bu ëllëgatee bu julli jotee na ngeen bàyyi li ngeen def kon mel na ni kon tarbiya gi Serigne Touba def ci moom mel na lu mandargal la ci moom
ndax ñi ko xam ñëpp wax nañ ni ku fonkoon ab yar la ba daanaka Serigne Touba wax nañ ni soxna May Kubra bi mu jàngee ba mokkal alxuraan ba nga xam ne bind na kaamil dafa ñëw jox ko Serigne Touba mu bëgg ci lool waaye ba mu noppee def ko ne nag maa ngi la yebal ci soxna Faatija mu jàngal la ak taalibe kon mel na ni kon ku Serigne Touba doyloo sa taalibe ba yebal nit ngir nga mottali sa taalibe kon mel na ni kon kooku ku matoon la ci wàllu yar ku matoon la ci wàllu tarbiya soxna May Kubra wax nañ ni léppam soxna Faat Jalo ndax moo ko yar moo ko defar ndax defoon ko ab sang te noonu la ko soxna Faat Ja fonke woon ngir Serigne Touba ndax dama jàpp ni moom doomu sëriñam la kon loolu yaakaar naa bokk na ci ay jikkoy rafet ak passif ak taalibe ba tey tamit moom soxna Faat Ja ci ab tarbiyaam ndax njabootu Serigne Touba yi ñu ci bari ci jigéen ñi moo leen yar waaw ñu ci bari tamit ci njabootu Serigne Touba bu góor gi ñu ci bari tuddee nañ ko ay doom ngir cofeel boo xam ne am nañ ko ci moom ñoom ñëpp bokkoon ko fonk daan ko ziyaare ji waaye moom tamit mu fonkoon leen lool ba fu mu leen gisee maanaam muy sëñ Basiiru muy sëñ Sohaybu kenn ku ci ñëw rek day jàpp ni maanaam jëmmi Serigne Touba la lay xoole kon kooku moo doonoon soxna Faty Dia mu doonoon koo xam tamit ñëpp xam nañ ni jikko yi nga xam ne moo nekkoon jikko yi sang yu baax yëpp dama daje ci moom ci mbaax ci tabe ci nangoo joxe sa alal ngir yàlla ndax wax nañ ni liggéey jumaa ji moom soxna Faty Dia taxoon na nangu loon dajale dara ndax ku dem ba alal yi nga amoon nga xam ne mooy say takkaay nga xam ni kenn ku ne xam na nit soxna li mu gën a ëpp li ko ëpp solo ci wàllu alal mooy ay takkaayam moom dafa jël lépp maanaam def ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy liggéey jumaa ji kon loolu di ay seede yoo xam ni ñu baax ñëpp seede nañ ko ci moom xamoon ni koo xam ni ku yàgg ak sëriñ bi la ndax comme ni nga ko waxee fépp Sëriñ Tuubaa mos a nekk rek moom soxna Faty Dia mi ngi ci wetam kon yaakaar naa bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a xam Sëriñ Tuubaa bokk ci mag ñi nga xam ni ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa ci maanaam ci jamono yi nga xam ne mooy jamono yi gën a tar jamono yi nga xam ne mooy jamono yi gën a metti ci wàllu tarbiya kon doon na kàngam boo xam ni yaakaar naa royuwaay la ci jigéen ñi waaye royuwaay la ci sang yi ndax tey jii bu weesoo soxna Jaaratullaahi mi nga xam ne mooy waajuru Seexul Xadiim yaakaar naa ni koo xam ne dund na tarbiya ko toll noonu ku mel ni soxna Faty Dia doo ko gisaat kon mel noonu la koo xam ne tamit jikkoom lu mat a jàngale la ngir nit ñi mën cee roye moom soxna Faty Dia nag ku guddoon fan la ndax fekk na jamono sëñ Mourou Moustapha fekk na jamono sëñ Fall ba ci jamono si Abdou Lahad mi ngi dox nañu mi ngi faatu ci 1969 ci weeru novembre ci weeru baraxlu ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar kon loolu rek ci ak tënk mooy dundu soxna Faty Dia mu doonoon koo xam tam ku bari baatin la xëy na loolu yaataluñ ci bu baax ndax xëy na xista yi bari na ci waaye daal ku bari baatin la xëy na benn xista lañ ci nettal rek mu boo xam dégg nañ ko sëñ Moustapha suñu sëriñ muy am jëmm joo xam ne dafa bëggoon a jébbal àddiyam Serigne Touba mu jox ko soxna Faty Dia soxna Faty Dia bi mu ñëwee ci sëñ bi fekk mu xat waaye ci pas-pasam mu daal jël addi ji daal koy def ci dàll yi nga xam ne moom la sëriñ bi sol bu jógee te nee na maa ki ko nettal wax na ko ni te ba mu ko ci def ci zaahir sëñ bi gisu ko waaye ca sa wërsëg ba mu dafa yebal ndaw neel ni soxna Faty Dia neel diw jot naa ci addiyam jooju kon yaakaar naa loolu moom day wane relation bi nga xam ne amoon na ci soxna Faty Dia ak sëñ Touba nga xam ni wàllu baatin lu ci rëy la waaye ci zaahir rek li ñu mën a wax ci moom ci ay jikkoom loolu la te mu doon koo xam ne ku mataroy la màggalam nag di ñu jëm ci muy ñaar fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ren jii muy tombé ak le 24 février 2025 incha allah kon yàlla ñu ko yàlla fayal te yàlla tas ñu ci barkeem te ñu gën a roy ci moom ci nangoo jaamu yàlla ci nangoo joxe ñam ci nangoo muñ waaye ci bari yërmande kon lii la ñu indi woon rek ci ab tënk rek ngir fàttali ko jëm ci sedd jooju di ñaan suñu borom dolli ko leer dolli ko yërmande te das ñu ci barkeem wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu fekkee ni yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci ni mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.